سفيت أمري وكفيتني الخجل. ngir ngay man di am yu am solo yi bàyyeekoo fii ci Soridane Abadan TV dangay bës s'abonner teg ci kolos rek lépp yem. ak Soridane Abadan TV dara dootu leen raw ci communauté mouride. ومنزل الشفاء والدواء حمدا لمنزل الدناء والداء ومنزل الشفاء والدواء من أمر العباد بالدعاء ليدفع به عن البلاء. Sëñ Fallu ñu ngi leen siyaare bu baax a baax di siyaare mboolem waa xidmatul xaddim ànd liggéeyal Serigne Touba si jumaay Touba ji wax dëgg yàlla li nekk na liggéey boo xam ne liggéey bu rafet la liggéey bu am solo boo xam ne yoonu murid yi yëpp si war a tàbbi mu mel ne buñ tuddee Cheikh Bou Sarr jaamu Serigne Touba di leen tudd kilifa goo xam ne kenn ku nekk xam na ko si liggéey bi Serigne Touba rawatina ba Cheikh Abdou Lahad Mbacké mi nga xam ne moom lañ jàkkaar loolu xabrom bu tedd bi dëppee ko jaamub Serigne Touba mu nekk loo xam ne lu am solo la ndax jaamu Serigne Touba mboolem ko fi mas a ñëw rek yàgg nga koo bëgg waaye moom la ko Serigne Touba jaarale si loxoom mu nekk liggéey boo xam ne nag comme yàlla def na ñu teg ko suñu loxo ñu war see mën a góorgóorlu bu baax a baax te ñu xam ne lii ñu am nekk na loo xam ne lu yombut la loo xam ne mboolem murit bu yeewu Touba rek boo sañoon ñu boole la si liggéey Serigne Touba ba ñu liggéey si jumaa ja liggéey bu am solo la képp koo xam ne da yàlla def na nga siy ñëw nga gën see góorgóorlu bu baax a baax te xam ne am nga lu jafe-jafe ñuy sant bu baax a baax nag Serigne Touba mi nga xam ne moo ñu tànnal boppam bi ñu yàlla tànnee defuñu ay jullit Muhammad Rasulullah ñëw tànnaat ñu Serigne Touba Xadim Rasul ñëw jël ñu dugal ñu si biir boppam wax dëgg yàlla ak sant mënut a weesu loolu nga xam ne ñun ay tànneef lañ si biir tànneef yi képp koo xam ne yàlla def na nga nekk murit war ngaa mën a bokk si liy jëmee Touba ca kanam war nga see mën a bokk ndax li jëmale Touba ci kanam rek mooy jëmale mboolem lépp njëriñu dëkk bi lépp fu la nekk képp koo xam ne yàlla def na nga nekk ci rek war nga see mën a góorgóorlu bu baax a baax def ko ni ko Sëriñ Touba waxee ne Touba li abdin muridin sadiqin lahumo bi xidmatin aw bihubin aw hadiyaati ab murid moom wax dëgg yàlla dina tënku si ndigal rek bu tënkoo si ndigal boole ko di liggéey Sëriñ Touba lépp lu mu bëgg dina ko am dañoo mën a wut wax nag moo tax waaye wax dëgg yàlla amoon nañ yéene lool du wax si bu baax a baax ndax liggéey Sëriñ Touba bi képp ko si boole rek kenn maam nañuy wax ne amoo fayam liggéey Sëriñ Touba moo dem noonu képp ko si boole rek foo toll da nga ko war di ñaanal bu baax a baax yàlla sunu borom yàlla nañu yàlla gën a kàttanal gën ñoo dëgëral def ñu dëgg murit barke Seexul Xadiim ak sa jërëjëf ya rahim ya baru ya karim ya hasim اغفر ذنوبنا تقبل منا واهم همانا وتجاوز عنا وانزلا يا ربنا خير النعم مكانا ما نخاف من شر النعم وابلنا الآلام والمزايا وكفنا الآفات والرزايا واملنا حرص على الطاعات وكفنا الكسل في الأوقات يا بر يا لطيف يا معافي يا من له أمر البرايا زاكي عدل زباد مكان الدار ولا تعاملنا بالابتلاء وانزل النفع مكان الدور وانزل الخير مكان الشر وانزل العلم مكان الجهل وانزل الجود مكان البخل وانزل الغنى
عاجلا ثم خيم خوفا وحزنا عاجلا ngir ngay man di am yu am solo yi bàyyeekoo fii ci Soridane Abadan TV da ngay bës s'abonné teg ci kolos rek lépp yem. ak Soridane Abadan TV dara dootu leen raw ci communauté mouride.